bismillaahi rahmaani rahiim. kon wéy di ànd ak yéen ci téere Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikhul Xadim nu toll ci bunt bi nga xam ne moo jëm ci muñuk sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu te nu yemoon fi Cheikh Mahamadul Bachir doon leeralee seede yi nga xam ne Merlin defoon na ko ci sëriñ bu mag bi keroog ba noon yi amee yéene sànki ko ca réew yu sori ya. sëñ Basiru mu ne jamono jooju nag bi sëriñ bi di dem ngir liggéey li boroomam ci réew yu sori yooyu, nee na booba sëriñ bi xaalam mi ngi woon ci diggante maqaamam gërëm ak sant, muy xaali way jagoo ya mooy ñi nga xam ne ñoom la sunu borom jegal boppam ci way ragal yàlla yi ak yonante ya alayhimu salaam ak kumalul awliyaaw ya ak kilifa yu mag yi nga xam ne àggoon nañ ci ak wóoru muy yaqiin. mu ne loolu moo waral moom sunu sëriñ radiyallahu taala anhu keroog ba mu nekkee ci biir bato ba di xotti yoonu géej gi jëm fa ñu ko nar a yóbbu ngir sànki ko ci xat-xat yu tar ak tumuranke ak nar a sori lool aw nitam ak i dongoom yi nga xam ne ñoo ko daan liggéeyal saa su ne ak daan ko dimbali. nee na waaye fekk na boobu sëriñ bi moom gisul dara te yëgul dara it, ngir màndi goo xam ne màndi woon na ko ci bëgg yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam ak màggal jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. nee na looloo tax sëñ bi di wax naan xaruurul wara xarran nasaara bi kaydihi wa zannu zunuuna wa zunuunu xuruuru. mu ne warkat bi nga xam ne mooy iblis war na nasaraan si ci ay pexeem ba def ci seeni xel njort yoo xam ne ak woro kese la, maanaam dara amul ca lañ foogoon ñoom tubaab yi. li rabbil tifaati laa lahum taiban lahu min azanbi wal afaati wa huwa gafuuru. sëriñ bi mu ne man nag geesuwuma jëm ci kenn ku dul yàlla, te ñoom nasaraan yi yitteeluñ ma mukk, te maa ngi tuubal yàlla mi nga xam ne mooy aji jéggale mboolem samay bàkkaar ak samay gàkk-gàkk. lahu tubtu min aybil tifaati li gayrihi wa minni lahu ahdun alayya damiru. lahu tubtu za bayin wa arju ridaahu wa minni lahu shukrun yaduumu kathiru. nee na maa ngi tuubal yàlla ci ayib bi geesu jëm ci kenn ku dul moom, te wëllërante nag moom yàlla sunu borom kóllëre goo xam ne dafa war ci sama digg ak moom subhaanahu wa taala. nee na moom yàlla moom laay tuubal te di ko jaay tey yaakaar ngërëmam, te saa su ne it cant gu sax dàkk te bari lool mi ngi jógee ci man Sëriñ Tuubaa jëm ci moom sunu borom subhaanahu wa taala. fu jiitu bi bishrin minhu abghi shukurahu alayhi safaa wal mukuusu hubuuru wa fil qalbi min ridwaanihi ma ukinnuhu daniinan bihi inna suduura xubuuru li mawlaaya xamdi raadiyan anhu shaakiran ala sirri sirri wal xabiiru xabiiru. sëriñ bi mu ne bette nañ ma mbégte moo xam ne maa ngi ciy sant yàlla lool, cant goo xam ne cant ko sell la, muy mbégte mu sax ba faaw it nag. nee na denc naa nag ngërëm lu jëm ci yàlla, ngërëm loo xam ne dama ko nëbbu fu sori ci sama biir xol, ndax ab xolkat dafa mel ne bàmmeel ci mën a nëbbu. mu ne sama cant ñeel na sama borom, te muy cant goo xam ne dafa ànd ak ngërëm, ma di ko sant it ci lim suturaal samay mbóot moom yàlla, moom mi nga xam ne dara ump ko te moo xam lépp. raditu bihi rabban yusaxiru ma yasha liman shaa bi taysiri wa huwa xadiru fa akrim bihi rabban nafa anni al ida wa saaxal munaali wal janaabu xaqiiru. nee na gërëm naa buur bi nga xam ne mooy tàggatal ku ko soob ca la ko soob ci ak jàppandalam, te moom yàlla mooy ki man lépp. mu ne cey moom sunu borom, moom de mooy buur bi nga xam ne moo ma dàqal samay noon, ñoddil ma samay mébét, te booba kat ku xeebu woon la. xaniitu bihi rabban waliyan yaquudu lii maraami wa inni shaakirun wa faqiru umuuri lahu fawattu wal xalbu tayyibun gariban ladal aadaai wa huwa basiru rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina aduuru. nee na moom yàlla moom rekk laa doyloo,
mooy buur bi yor samay mbir te mooy ki ma womatal samay mébét moo tax sant naa ko lool tey aajowoo jëm ci moom saa su ne. nee na jooyal naa samay mbir mépp ci yàlla te sama xol sedd na guyu ci jamono ji nga xam ne maa ngi doon ko tumuranke nekk ci biir samay noon te moom yàlla gis na lépp. nee na samay àndandoo ci tukkib géej gi mooy téereb yàlla bii di alquraanul karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Cheikh Mohamadul Bachir nag teg ci ne xoolal bayit yi li nga xam ne moom la làmboo ci ay daraja yu kawe muy daraja yi muñ ak it li nga xam ne làmboo na ko ci xaalu gërëm yàlla ak nangu ab dogalam te gërëm ko ak sant ko ci mboolem xéewalam yi nga xam ne kenn mënu koo takk muy ci li feeñ ak la nëbbu ca musiba ak balaaya ndax musiba ak balaa mooy dëgg-dëgg xéewal sax ndax ci la xéewal di sababoo. nga gis it ci bay di lim làmboo ci ak dëgër gu mat sëkk ci yaatug yërmande sunu borom ak xemmeem gëneelam muy na ko sunu borom daa yenkeewale gaa yu baax ya mu làmboo it ak dellu ci sunu borom subhaanahu wa taala ci mépp mbir di jóge ci moom di dellu ci moom ci màndoom ak ngëneelam. alxuraan wax na ne lahul mulku wa ilayhi turjaun. nee na yàlla yor àtte yi te ci moom lañuy dellu. mu ne nga gis it ci biir bayit yi li nga xam ne làmboo na ko ci roy ci kem na ko alxuraan ak sunna digle boole ci it ak xopp ndax sëriñ bi mi ngi naan xaruurul wara xarra ba bayit wa jeex nga xam ne yedd ga ma doon yedd ña ko doon sonal ak di ko noonoo lépp da koo jëmale rek ci seytaane mi nga xam ne moo leen ci xiir ba ñuy nas seen pexe yooyu ak di leen soññu ci tooñ te it moom iblis kat mooy ki nga xam ne lépp lu yàqu rek loxoom a ga ca. mu ne loolu sax moo tax sëriñ bi topp leen dara ñoom noon yooyu ci seenug jubadi ndax ñoom ñëpp la jéggal dal di jooyal mbiram mépp ci yàlla mi nga xam ne ci moom la lépp di mujj. moo tax muy wax naan afawtu anil aadai turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfau. nee na jéggal naa noon yi ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo dox sama digg ak ñoom ba dàqal ma leen te duma fayu mukk. sëñ Basiiru nee na lii sëriñ bi di wax naan li rabbil tifaati laa lahum taiban lahum ba bayit wa jeex nee na wax jooju day wane ne sëriñ Tuubaa moom noonoowul kenn ca ñoom ci liñ doon jëflanteeg moom ndax moom dafa dellu rekk ca boromam doxal ca ak màndute ci ak taxawlu bu baax ci mbir mi ak nangu li yàlla àtte ci digganteem ak ñoom dal di delloo lépp nag ci iblis mi nga xam ne mooy noon bi sabab lépp. nee na loolu moo waral doo gis mukk muy def lenn luy nuroo ak fayantoo ci digganteem ak noon yooyu. nee na bu leen di noonoo it du doon noonoo goo xam ne day jëm ci jëmmam waaye day doon noonoo goog ca la ñuy jëf rek te yàlla xaraamal ko ca loola lay aju. moo tax ngay gis sëriñ bi léeg-léeg muy ŋàññi ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla wala ñi wedd yàlla wala aji réer wala ab tooñkat wala ku jàppee yàlla muy ñett ñu mel ni ñii rekk lay noonoo ngir li leen alxuraan noonoo waaye du doon mukk noonoo goo xam ne dafay jëm ci jëmmi boppam ci lu dul diine doonte sax moom sëriñ bi léppam diine la. nee na it daawul bëgg dara ci lu dul rek loo xam ne day doon bëggug yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na moo tax buy ŋàññi ay noonam lam ci jublu woon rek mooy yëkkati kàddug yàlla gu kawe gi rek muy i'laa'u kalimatullahi al-ulya ndax moom kat ragal yàlla ak màggal yàlla daa fees dell ab xolam te loolu di nga ko seetlu bu baax fa muy waxee naan lahu tubtu min aybil tifaati li xayrihi ba bayit wa jeex ndax ñoom gaay yàlla yi ak ragal yàlla da dul tàqalikoo ak ñoom mukk ci mboolem seenu dox jëm ci yàlla ak buñ àggee ci yàlla ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ca xasid ak taa yéega nga xam ne ca la doon leeral melo gaa yu baax ya muy xoqal bu kaaw. nee na ca minha talaazumu xawfillaahi maalikihim xaalal bidaayaati maa xaalin nihayaati is fil bidaayaati xawfu zambi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalul jalaalaati. sëriñ bi nee na bokk na ci seen melo ñoom gaa yu baax yooyu muy taqook ak ragal yàlla mi leen moom ci jamono yi ñuy tàmbali seenug sóobu ak jamono yi ñuy àgg ca seen boroom. mu ne loolu nag li ko waral mooy jamono yi ñu door a sóobu ragal a def bàkkaar moo leen di tiital di leen jàjj. nee na buñ demee ba àgg ca yàlla nag lii doon seen tiitaange mooy màggal gi ñuy màggal màggug yàlla gi. mu ne lii nag moo tax nga gis Sëriñ Tuubaa moom musiba ak lu mu tar-tar du ko dolli lu dul ak ragal yàlla ak dellu ca moom subhaanahu wa taala te loolu nag mooy tuub dëgg goo xam ne
dafa ànd ak teggin yi ñu gërëm te teggin yooyu ñu gërëm mooy xam matuk yàlla akuk màggam ànd ak tuumaal sa bakkan ak xam ay mbon bonam mu ne loolu nag mooy jéego bu njëkk ci wóorlu teggin yi ñu gërëm soog caa teg cant ga gën a kawe te cant googu nag mooy ngay sant ci loo xam ne lees war a muñ la nga faf yow soppi ko ak sant yàlla loolu moo tax sëriñ bi di wax naan lahu tubtu za bayin wa arju ridaahu wa minni lahu shukrun yadumu kathir muhammadun khayru jami kawni wa